moom Nit Doff son vrai nom di Mortalla Gueye juddu ci bisub le 31 juillet ci atum 1984 au Sénégal, plus précisément ci région de Louga. Mais moom Nit Doff muy commencé dans le monde hip-hop galsen dans les années 1990 ànd ko benn groupe bu ñuy wax BMG de Louga. Mais malheureusement ànd groupe boobu mënu woon a nekk liy continuer parce que amuñu woon les moyens nécessaires pour continuer seen ànd boobu, genre comme amuñu woon label boo xam ne moo leen produire seen ay single. Situation yu difficile yooyu ci la groupe boobu daal di tasee, ñenn ñi dem defi autre chose, waaye dans les mêmes situations moom Nit Doff ci la choisir exilé wu en France pour son passion et aussi pour préparer son premier album di Mbedd. Asalaamaaleykum la famille, maa leen di jaar baa yéen a ngi am jàmm. En tout cas ñi ñoo ngi cool, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax te di leen ko ñaanal yéen ñëpp. Bu fekkee ne da ngaa intéressé wu ci wàllum histoire wala sax développement personnel, maa ngi lay wax bienvenue, dalal la jàmm sur vos chaînes YouTube, la chaîne qui vous raconte des histoires. Bu fekkee ne ku bees na chaîne bi, maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. Après des années d'attente, ginnaaw bi nga xam ne moom Nit Doff dem na France ci la rencontré ku ñuy wax Mao Pro. Après quelques années de travail tombé plus précisément ci atum 2007, moom Nit Doff ci la réalisé son rêve avec la sortie du premier album di Mbedd mi. Amoon lu toll ci 11 singles, mais bi ci gën a dérangeant maanaam bi ci gën a impressionnant mooy Kalashnikov. Dans sorti albumam boobu moom Nit Doff dafa décidé dellusiwaat au Sénégal pour amal ab tournée ci banlieue capitalu Sénégal bii di Ndakaaru. Waraloon miy def tournée boobu nag mooy que pour marquer son empreinte sur le monde hip-hop galsen du Sénégal. ne moom Nit Doff tournée boobu réussiroon na ko parce que moo foqati woon le titre révélation de l'année. Ginnaaw bi nga xam ne moom Nit Doff jeexal na tournée boobu dafa delluwaat immédiatement en France, tombé plus précisément ci atum 2008 pour préparer son deuxième album. Et début juillet ci atum 2009 moom Nit Doff ci la annoncé la sortie de son deuxième album tuddee ko Hip Hop du Mësa Deeyaat, mu nekk son album de confirmation. Même mois boobu juillet 2009 moom Nit Doff ci la dellusiwaat pour la deuxième fois au Sénégal pour def promotion wu albumam boobu di Hip Hop du Mësa Deeyaat. Amoon lu toll ci 14 singles. Aussi moom Nit Doff taxul mu teggi tànkam benn yoon ndax dafa continuer ci lancé bi nga xam ne moom la nekkoon en état 2007. waaye albumam boobu di Hip Hop du Mësa Deeyaat moom lañ nommé woon mu nekk meilleur album de l'année. Après sorti album boobu moom Nit Doff ci la lancé son festival annuel tuddee ko Show of the Year. mais mi ngi ko amalee woon plus précisément au stade Iba Mar Diop, et aussi mu defoon benn tournée dans les régions du Sénégal. Après tournée boobu moom Nit Doff dafa delluwaat en France pour préparer son tournée en Europe et aussi pour son troisième album di Ragal du Jéggi Raay. mais ci atum 2013 pour génne son troisième album moom Nit Doff dafa décidé installé wu définitivement au Sénégal. ci la génne son troisième album di Ragal du Jéggi Raay, amoon lu toll ci 17 singles. ay apprécié li nga xam ne mooy album bi, mu def tour du Sénégal et aussi moom Nit Doff mu remporté pour la deuxième fois meilleur album de l'année. ginnaaw bi tournée boobu jeexee moom Nit Doff ci la delluwaat son studio pour préparer son quatrième album, mais cette fois-ci Nit Doff dafa décidé def double album maanaam 28 singles. et ci atum 2016 moom Nit Doff ci la tegee ci marché bi ce double album là. mu tuddee album boobu Roi d'Afrique, nekkoon signe de maturité et d'engagement. album boobu moom Nit Doff mu ngi ci rendre hommage aux héros africains, ñépp ñi nga xam ne xeex nañ quotidiennement pour que l'Afrique génn ci guumu njaam. aussi moom Nit Doff mu defoon ñaari concert entrée gratuitement en 48 heures. benn bi au Grand Théâtre National de Dakar, beneen bi au stade Iba Mar Diop. moom Nit Doff yemul rek ci rap, mais dafa lancé son propre label de production
bu ñu génnee dans le domaine musical moom Nit Doff dafay yëngu ci wàllum social mais mi ngi ko tàmbalee woon depuis 2009 moom Nit Doff day organiser ay rupture de jeûne c'est-à-dire ay ndogu ay quête pour les orphelins maanaam pour dimbale xale yi nekk ci orphelinat yi et bokk na ci acte yi posé yi gën a remarquable mooy que moom Nit Doff dafa organiser woon benn journée don de sang maanaam mayam deret sur sa propre région natale di Louga naa ne ay milliers de jeunes wuy ci woon nañ ko ci wooteem boobu mu nekk réussite bu ngand pour moom Mor Talla Gueye et aussi pour le Sénégal. parole kuy wax say mbokk ne la xoolal li ngay wax dañ lay tëj kenn nangootul wax li nekk sa biir xol man maay Mor Talla Gueye doomu Alioune Gueye mu bëgg Macky Sall mu xam nga ni man j'ai pas peur de lui dama emprisonné encore j'ai pas peur de lui j'ai pas peur de sa police ni de sa gendarmerie lenn kese laa ragal mooy tooñ fii ak maa ngi ci dëgg mënuñu ma xoqatal mënuñu ma tee nelaw Sénégal yépp ci loolu laa la ñu woo ñun ay gor lañu ay doomu gor lañu waratuñu nangu ce qui se passe déglu naa Balla Gaye mu ne ñun ku ñu jàpp rek la ñuy jàppale mbër ñan ñoo la jàppale bi ngay wër naan defal jëndal leen ma mburu ak mayonnaise ñan ñoo ko doon jënd jëndal leen ma fukki dërëmu cere ñan ñoo ko doon jënd bi ngay daw ci dini booy naan la champion nga yaay suñu champion ñan ñoo ko doon def. son engagement pour réewam moom Nit Doff juróon na ko ñu interdit ay concert am et aussi perte loo ko xaalis bu baree ba yóbbu ko ñaari yoon kaso pour rek ak féeteem ci wàllum politique ak dénoncer bi nga xam ne mu ngi koy dénoncer injustice bi nekk ci réew mi di ko ñaanal xeex bi nga xam ne soobu na ci yàlla may ko ci ndam ak képp koo xam ne bëgg nga Sénégal jëm sa kanam kon gars yi egsi nañ ci fin vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ba léegi maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi et aussi bu fekkee ne mën nga ko partager sa benn wala sa ñaari xarit ñu xam kan mooy Nit Doff c'est important kon gars yi ba beneen vidéo bu fekkee ne bëgg ngaa découvrir kan mooy Akbess maa ngi lay bàyyi lien bi ci suufu description bi